ginnaaw ba ñu reyee Ali Khamenei kii mooy Ali Rida Arafi moom moo ko wuutoogum moom lañ fa tegandeegum Ali Rida Arafi mi nag mi ngi gane jamono ci maybat 1959 way juróom wu góor di Mohammad Ibrahim al Arfi nekkoon xarit intime jege woon lool kii di imaamul Xumayni imaam Xumayni papay Ali Rida mi xaritam la woon moom Ali Rida nag mu ngi jànge ca dëkk cosaanam daanaka mën nga ne fa la jànge lu baree bari ay fànn xam-xam ginnaaw ga ci atum 1970 ci la ñëw ca dëkk bu sell bi ñuy wax moomu foofu la nekk def fa ay dawraat ci xawsa yi jàng fa tam ay fànn xam-xam yu bari lool bokk na lim fa jàngee tam mooy lugatul arabiya fa la jàngee làkku arab ba am ci maîtrise jàng fa tam anglais ba am ci maîtrise bu baax a baax lépp mu ngi ko jàngee ca bokk na ci ay sëriñam ci jamono yi muy nekk ca mooy Ali Miskini ak Muhammad Baqir as-Sadr ak Murtada Hairi ak ki nga xam ne mooy Kazim al-Hairi Yazdi ñii ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàngal ak ñeneen Ali Rida mi bokk na ci responsable ci majlisul buhus Hawza ca bokk na tam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite Hawzat wala boog jiite woon na sax Hawzatul Iraniya bokk tam ci ilimaan yi nga xam ne ñooy faral di jiite jullik aljuma foofu ca bëri na ay ndombal tànk lool nag ci rawatina ci seen régime bi ñu nekk lu jëm ci fànn xam-xam ci wàllu durus ulumul islamiya bokk na ci ñu ko fa jiite di ko saytu jiite na tam mahadul buhusul jamiiya moom Ali Rida mi bokk na tam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woon mahad imam Khomeini ca Iran rawatina ci ismu tarbiya bi moom moo jiite woon fànn boobu doon ko saytu amal ci ay taxawaay yu am solo kon daal mbokk yi ci tënk Ali Rida mi wax dëgg yàlla bu dee ci wàllu xam-xam fu mu jaar ci fànn xam-xam te boo seetee lii rek ay xeetu xam-xam la yi ma wax ci côté diine ji waaye noonu la amee yeneen xam-xam yoo xam ne tamit am na ci maîtrise lool ci côté zahir ci côté aduna kon kii mooy Ali Rida al Arafi moom moo wuutoogum Ali Khamenei moom lañ fa tegandeegum mu nekk ku jàmbaare lool guerre bi nag mu ngi wéy diggante Iran ak Israël ak Amérique mën nga ne Iran nag ñaari dëkk yi am doole lay xeexal boole ci tam ay mbokkam yi ko jege ñu ci ëpp nañ ca waroon jàppee jàppuñ ci ndax yàgg naa leen wax ni boo seetee golfe bi Moyen-Orient boo seetee pays yi fa nekk te lu tax Iran bombardé base américains yi mooy ñooñu ñoo gën a dooleel américains yi may leen seen espace aérien bi ñu mën a taxaw foofu di bombardé ki nga xam ne mooy Iran ala kulli haal Iran boo seetee desewul kenn moom kot dong cundung mooy xeex ak borom doole yooyu lawlaa ndimbali yàlla amul kenn ko xam ne jàppale na ko beneen ba ca topp it ca Pakistan ñu ngi jot ay xibaar que ni ñi fa nekk mer nañ lool ba songu ambassade bu États-Unis ca Pakistan daanaka xaw koo saccagé loolu nag ay information la yoo xam ne ñu ngi koy topp yàlla xam ak wéram ala kulli xaal daal ñu ngi ñaanal Iran ndam bokk na tam gis ngeen médias occidentaux yi ni ma leen ko waxee démb ñu ngi diviser ay vidéo ay images yoo xam ne ñenn ñi nga xam ne dañoo contre régime bi nekk ca Iran contre l'islam biñ fay doxal ñu ngi zibile di kontaan ci deewu Ali Khamenei ak responsable yu bëri yi ñu rey ci waa Iran waaye nag loolu yàgg na ci àdduna fu ñii di mere ñii di bëgg ala kulli xaal jàpp naa ne sa mbokkum jullit ak lu mën a xew ak loo wuteeg moom warta nekk ci nakar nga ciy kontaan ku dul jullit sax warta nekk ci nakar nga ciy kontaan rawatina sa mbokkum jullit yàlla na yàlla dimbali waa Iran te doole leen wasalaamu aleykum wa rahmatullah